xibaaru bis bi ci Seneweb TV lu ciy gën a fës bokk na ci xale bu jigéen ba am fukki at ak ñett bu ñu violé ba noppi faat ko. ñaari suspect daal nañ leen di teg loxo, kenn ki nag ay kàccam moo ko daal di gasal ndëggu ba sërëx ca ngàpparu. naka la benn transfert Wave dal di révélé magu yu DG bi dinañ leen ko dal di dégtal. danañu wax si 15 homosexuels di borom ñaari tur yu daw ca Linguère ak xibaar yéen ca am. escroquerie au visa as John daal dinay avoué montant préjudice bi dinañ leen ko dégtal ci Rebeuss. Pape Malick Ndour dafa nekk rek di fa jànkuwanteeg benn bourde administrative bu rëy boo xamante ni dinañ leen ko daal di dégtal. chiffre yu traku crime financier yi tamit danañ ci àddu. si wàllum politique ñu wax si lu njiital réew mi xamle si wàllum dialogue bi moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak nag lu mu xamle si lu tax conseil des ministres yi duñ ko amalati lu dul benn ay bés si ñaari ay bés. danañu wax si difficulté financière yi ci Sénégal ak lu Macron dal di digg président Diomaye. Assemblée nationale Sonko mu fa war a jànnoog député yi détail bu nga xamante ne ni ñu bëri dañ ko ignoré dinañ leen ko daal di dégtal. kile nag di caat mu ngay rek dalati duo bile di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. loolu yëpp bu yembee dañ ci toftal xibaaru tàggat yaram mbokk yi li lay gën a fës ngeen taaxir lu nees tuut gannaaw bàkk bi ñu daal di koy yaatal. mu nga ko bàkk ba jib na nuyu nañ leen bu baax yi ñu ñuy teelu waxtu bi le temb ci Seneweb ba xibaar yi nañ leen ko diggee lañ koy daal di defee enquête bi ci génnub àdduna Marie Diouf xale bu jigéen ba am fukki at ak ñeent bi nga xamante ne ni néewam dañu koy gis ci benn bâtiment bu kenn dëkkul ca Warang daal dinay am xibaar bu yees bu ca tukkee brigade de recherche bu Mbour bu yor mbir mi daal dinay teg loxo ñaari suspect placé nañu leen en garde à vue ngir wàllum viol ak assassinat ku si njëkk nag du kenn ku dul gérant wu boutique bi nga xamante ne ni fa lañ yónni woon xale bu jigéen bi ngir mu jëndi attaaya. moom tamit benn faisceau élément yu à charge kii nga xamante ne ni ñoom ñoo dal di établir que ni Marie Diouf dañu ko violé ba noppi faat ko si boutique ba moo ko dal di accablé complètement. ñaareelu suspect benn dawalkatu Jakarta la moom nag benn kàcc moo ko gasal ndëgg sërëx ñu mu daal di si xamle CDM bi nga xamante ne nii nag da koo xamle si moment bi nga xamante ne nii dañoo nemmeeku ne victime bi daal dinay rër te nag wër yi ñu ngi ko doon rek amal. dafa dal di xamle woon ne gis na Marie Diouf muy dugg ak génn si guddi ci boutique ba alors que éléments yi njëkkub enquête bi dañoo xamle ni xale bu jigéen bi génnaatul woon ak bakkan ca boobule boutique gën caa graaw. dawalkatu Jakarta boobee da cee toftaloon ne nag traîné wu ko ci booru boutique ba. or réquisition téléphonique yi dañoo établir ne daal dafa desandi lu gën a yàgg si lieu ya te nag sax daal dina fa doon ñëwaat ngir gendarmerie yi ñoom ñaar ñooñee nag dañ caa laale bu baax a baax fi mu ne lu des a xam mooy niveau implication nga ku si nekk ndaxte ñoom ñaar ñooñee nag reconnaître guñ fait yi nga xamante ne ni moom la ñu leen di reprocher. Marie Diouf nag dañ ko yónni woon boutique ba ngir mu jëndi warga nijaayam moo ko yónni woon waaye nag sa ëllëg sa lañ ko mujjee gis bu ñàkk bakkanam ci ab bâtiment bu yembagul. constatation yi ci néew gi li nga xam ne dafa amoon ay gaañu ak sperme dafa rek tax ñu gis ne moom moomee dañ ko violé ba noppi daal di koy faat. ca diwaanu Mbour Espoiré dëkk Côte d'Ivoire wala sokkeekoo ca Côte d'Ivoire nekk ancien directeur général société Aventure Recoroute spécialisé si ay additifs ngir asphalte basé ca Ngàpparu ñu ngi koy toppee benn présumé détournement wu 95 millions de francs CFA ci préjudice entreprise bi nga xamante ne ni 4 millions yi dafa dëppook 5 mois de salaire yu ñu fayul directeur technique bi M Thiam bu ñu sukkandikoo si nañ doon doxalee. ancien dirigeant bi nag da doon jëfandikoo ay faux relevé bancaire yu ñu falsifié ngir dissimuler opération wam yi ci ay supérieur hiérarchique am yu installé wu ca Allemagne ngir justifier nag ñàkku payoor yooyee daa expliqué woon directeur technique am que ni entreprise bi da doon jànkuwanteeg ay jafe-jafe ci wàllum koppar waaye nag benn paiement bu ñu amal ci Wave bi nga xamante ni tàmmuñu ko
ko gis si M Thiam moom moo tax ñu am ay xel ñaar tax tamit ñu dal di découvrir irrégularité yi plainte bi nga xamante ne ni ingénieur bi moo ko déposé moom moo sabab ñu ubbi ci benn audit interne bi nga xamante ne daa leeral ay anomalies financières yu bëri notamment ay frais de notaire yi nga xamante ne ni versé waatuñ ko ak ay paiement yu ñu jagleel ay fournisseurs yi nga xamante ne ni musuñu ko effectuer préjudice global bi nag ñu ngi ko mujjee xayma si 95 millions de francs CFA ñu dàkk ko weeru novembre atum 2025 soirée daal di nañu koy teg loxo ba noppi placé ko sous mandat de dépôt 10 avril brigade de recherche bu Saly Portugal ñoom ñoo ko jàpp ba ñuy amal enquête préliminaire bi dafa reconnaître woon ne nag dafa jëfandikoo yooyu les koppar ngir jànnoog ay problème yu mu am ci famille yam ca Côte d'Ivoire waaye nag ci kanamu tribunal bu grande instance bu Mbour moom moomee dafa coppi la mu waxoon ne daal dafa dal di jël boobu les koppar daal di koy jëfandikoo ci doxalinu ba société bi si mu ne nii nag directeur général entreprise bi M Thiam dafay laajandi 10 millions ngir dommage ak intérêt si waxtu ba nga xamante ne nii société Aventurin Recoroute dafay laajandi 150 millions parce que nag dafa sàkku ngir ñu jëfee lu yoon santaane délibéré bi ñu ngi koy xaarandi 26 mai. ci dossier bu doy waar ba am ca Linguère impliqué Ndiaga Seck ñaar fukk ak ñetti doomu aadama jot nañ leen teg loxo ba placé leen sous mandat de dépôt gannaaw ay investigation yu enquêteurs yi amal mais nag mbir ma daal dinay sori lool luy jeex takk der yi dañuy xorandiwaat di wër lu tolloog fukki nit ak doomu aadama yu daw depuis vague interpellation bu njëkk bi ak tamit benn suspect bi nga xamante ne nii identifié wuñ ko bi nga xamante ne ni fexe na moom daal ba rëcc gannaaw ba ñu ko bettee mu nekk si digg sëy ak kenn ci mise en cause yi bu ñu sukkandikoo ci même source bi yooyu leen nit nag dañoo dal di dëppoo ak nag li nga xamante ne ni moom la enquêteur yi présenté comme benn réseau structuré bu nekk di lëmbe ci réew mi di créer ay liens ci réseaux sociaux yi ñenn ñi sax dañoo bokk ci liste ba 10 yu ñu évoqué yu Ndiaga Seck évoqué ci waxtu bi nga xamante ne ni yeneen yi ay nit yu ñu teg loxo ba noppi ñoo leen dal di identifié wa ilaa dal di leen di yoolee ba ñuy amal audition yi suspect yu bëri nee nañu daal ay membre lañu ci boobu les réseaux di doon échanger di ko jaarale ci benn groupe WhatsApp ci biir groupe boobee lañ doon waxtaanee ci seen wàllum ay partenaires sexuels di doon organiser ay partous yu doy waar ci diggante membre yu groupe bi jaarale ko ci ay gox-goxaat yu bëri rax ci dolli urgence su recherche yi nag dañ ko accentuer ci ab risque sanitaire bu majeur membre yu actif yu bëri yu ñu identifié ci boobu les réseaux dañ leen testé ñu positif ne dañoo am doomu jàngoro yi sida gi ci fàttali enquête bi nag ay plainte ngir harcèlement sexuel visé MA Lecor alias Bay Tama moom moo ko daal di déclenché Ndiaga Seck moom mooy doon ñaar fukk ak ñetteelu doomu aadama bi nga xamante ne ni daan nañ koy teg loxo ci boobu les dossier bu tàng jib nga xamante ne ni noppeegul ci di livrer ay secret ma ñu génnee ko ci prison ba ngir benn procédure judiciaire gu yees dëpp ak mbirum escroquerie au visa As John daal dinañ koy placé en garde à vue ci locaux yu brigade de recherche bu Kër Massar bu ñu sukkandikoo ci xabaar yi way quotidien boobee nekk tamit présumé gérant wu benn agence de voyage dañ ko tuumal ne dafa encaissé ab somme bu toll ci 2,3 millions de francs CFA te honoré wul engagement wam lépp a ngi tàmbali atub 2023 ba ñaari candidat ci émigration bi fësalee seen bëggu-bëggub dem ca États-Unis si rek ab bu yoonu Nicaragua bi si fànn boobee la leen dañ ko joxe woon yooyu les fonds moom As John ñu laaj ko si li ni mel ba ko enquêteurs yi laajee dafa reconnaître mbir yi ci procès verbal bi ne nag engagé wu na ngir rembourser koppar gi yëpp bu ñu sukkandikoo ci suñu ay sources danañu ko defeere ci kanamu procureur de la République ajjumay ëllëg gi si bu programme bi amul coppite. Pape Malick Ndour mi ngi ci kaso gi cour suprême daal dinay infirmer placement wam sous contrôle judiciaire ak takku bracelet électronique ba noppi dëggal ordonnance su àttekatu instruction bu ko placé sous mandat de dépôt ci cadre mbirum Prodac bi nga xamante ne nii si la ñu koy toppee ngir ay supposé irrégularité financière yu ñu chiffré ci 2,7 milliards de francs CFA waaye ancien coordonnateur projet bi dafa subir double peine bi daal dinañ koy yóbbu ca Rebeuss alors que mi ngi wéyandi di porter bracelet électronique am observateur yëgle ne daal avocat yu ancien ministre bi daal nañuy saisir procureur ngir nag erreur bi ñu daal di koy corriger nee na si waxtu ba jëfee mandat de dépôt bi la ñu waroon rek dindi bracelet électronique bu ñu ko tàkkal mënuñoo nekk su bracelet électronique nekk tamit en même temps ci kaso gi mu xamle ko moom maître Oumar Youm. pôle judiciaire financier juridiction bi spécialisée bi nga xamante ne ni moo remplacé CREI mi ngi gën a xóotal
traquam jëmale ci crime financier yi ci Sénégal ak ay chiffres yu ñu ne daal yu ñu mëseesul gis la depuis installation am atum 2024 1090 doomi aadama teg nañ leen loxo ci cadre 600 dossiers yu ñu transmettre ci ay cabinet d'instruction bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar exclusive yu Seneweb. Même source bi di préciser ni enquêteurs yi dañoo wéeru notamment ci 55 rapports yu CENTIF, 9 yu OFNAC, 9 yu IGE ainsi que benn rapport Cour des comptes. Benn centaine d'affaires daal dinañ koy jugé déjà ci waxtu bi nga xamante ne ni yeneen yu bëri dañoo nekkandi desandi di dem en cours d'instruction wala enquête investigation yi tax na tamit ñu amal ay saisies yu am solo. saisies yi ak cautionnement yi en numéraire ñu ngi ko évaluer ci lu ëpp 35 milliards de francs CFA. li ni mel daal di ci toftalu ay cautionnement en nature constitué yu 6 immeubles bâtis ñu estimé ko ci 3,9 milliards de francs CFA. PJF daal dinay saisir tamit lu ëpp 115 ndamar ak lu tolloog ñaar fukki titre foncier yu représenté lu ëpp 200 hectares ak ay biens immobiliers yu bokkul mu jànnoog ampleur yu dossier yooyu. juridiction spécialisée bi dafa dal di miser si benn renforcement wu ay jumtukaayam. besoin prioritaires yi mu ngi ñeel si recrutement wu ay assistants spécialisés yi nga xamante ne ni seen expertise dafa doon benn plus-value. mise en place su benn unité d'enquête bu spécialisée rattachée exclusivement ci PJF ak benn renforcement wu capacité continue ngir jànnoog boobule forme de délinquance évolutive ak multiforme. leneen njiital réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye feddali war na attachement wam ci dialogue bi comme méthode gouvernance ak instrument wu consolidation unité nationale bi ci occasion ay consultation nationale yu ñu prévoir dalee ko 21 jàpp 31 mai 2026 ci benn dossier de presse ou présidence de la République bu ñu jagleel journée nationale du dialogue. njiital réew mi dafa insister ci vocation inclusive doxalinam dal di nag wéeru ci déglu ak concertation ak différentes composantes yu nation bi. nee na rôle am en tant que garant unité nationale bi mooy tàllal loxo ñépp ngir rassurer dajale dalal ak jubale. li ni mel njiital réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko dal di souligner ci benn extrait wu adresse am bi nga xamante ne ni présidence moo ko dal di reprendre. njiital réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye organisé waat na suivi wu action gouvernementale bi naka noonee si lu ñeel nag mise en œuvre agenda national transformation bi. njiital réew mi dafa décider instaurer ay séance de revue des performances gouvernementales si fukki fan ak juróom yu nekk. conseil des ministres yi fi mu ne nii nag benn semaine képp lañ koy amal sur 2 dal di bàyyi nag place benn mécanisme bu yees si wàllum évaluation systématique ak action publique bi échelon ministériel bi ba ci ay collectivités territoriales. benn mesure bi nga xamante ne nii nag mi ngi ko annoncé ba ñuy amal conseil des ministres ni ki démb ci àllarba gi 20 mai. njiital réew mi daa sàkku nag si membre gouvernement bu nekk mu évaluer directeur généraux yeeg directeur entité yu ñu placé si responsabilité ma tutelle wala contrôle. ministre de l'intérieur moom moo yor wàllum suivi wu ay chef de circonscription administrative. ministre des affaires étrangères bu yu ay chef de mission diplomatique et consulaire gën cee rek gën sax. njiital réew mi dafa sàkku tamit ci ministre des collectivités territoriales ngir mu xalaat ak acteurs yu décentralisation bi ci benn dispositif bu pertinent ci wàllum évaluation ay maire ak président yu conseil départemental. ci plan budgétaire beeg immobilier bi njiital réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay félicité wu ci achèvement wu ay travaux wu 3e sphère ministérielle bu Diamniadio bi contribuer ci rationalisation wu charge locative yu état gi comme niñ ko dal di xamle. daal dinay sàkku tamit engagé phase finalu validation DPBEP 2026-2028 si lu ñeel débat d'orientation budgétaire bi ñëw lépp si veiller si optimisation ay délais de passation des marchés publics ak de bien préparer les conférences budgétaires si nag assuré wu si inscription wu projet prioritaires yi. depuis lu jege ñaari at gouvernement bu fi nekk ci Sénégal mi ngi waxtaan ci ay jafe-jafe yi nga xamante ne mi ngi bàyyeekoo ci mbirum dette cachée bi. autorité yaa ngi manœuvrer ba file ngir moytandiku rek suñu réew mi daal di def défaut notamment si nag rootee ci ay ressources si marché financier régional waaye ba si kañ rek la mbir mi ni mel di jàppandi. njiital réew ba France moom fas yéene wala rek bàyyi Sénégal. li ni mel nag Jeune Afrique moo ko xamle ci benn article bu ñu biral démb ci àllarba gi daal dina yëgle ci wéeru ci ay sources que ni daal si janoo gi nga xamante ni amale nañ ko ca Nairobi ci diggante Emmanuel Macron
Macron ak Diomaye Faye moom njiital réew bu France daal dinay assuré la suñu njiital réew mi que ni daal France du bàyyi Sénégal mu ndërmeelu 11 mai bi ñu weesu. Présidence sénégalaise bi communiqué woon na ci entretien bi ci diggante ñaari président yi benn entretien bi nga xamante ne ni ñu ngi ko amalee ca université bu Nairobi ci lu ñeel sommet Africa Forward. Ñaari chef d'État yi abordé nañ coopération bilatérale bi ci diggante Sénégal ak France ainsi que ay grands défis yi nga xamante ne ni àdduna bi ñu ngi ko janool. jëwrin bu njëkk bi Ousmane Sonko moom ilimaanu jëwrin yi moom mooy dana nekk ëllëg ci àjjuma ji ci assemblée nationale ngir benn séance de questions d'actualité yu yees. li ni mel dana doon occasion ngir mu aborder ay sujets yi nga xamante ne nii yëpp ñoom ñoo nekk actualité jamono jile si réew mi. Initialement rendez-vous bi ñu ngi ko calé woon ngir mois bi ñëw waaye nag daf ñoo revenir que ne daal conférence des présidents dafa fixé woon séance bi 4 juin bu ñu sukkandikoo ci les échos. xamuñ nag lan moo xew ngir dig daje boobee ñu indiwaat ko niki ëllëg ci àjjuma ji. caat lu mu wax lay addu moom rappeur bi nag daal dinay rek ñëw ak morceau bu bees bu mu dippee son de redressement à travers nag boobu les titres bi nga xamante ne nii nag moom la def. artiste bi dafa dressé benn tableau bu sombre si lu ñeel situation politique bi économique bi ak socialu Sénégal bi si fulandi ay ŋàññ yi jëmale ci autorité yi. si boobu les morceau nag caat daal dinay évoqué benn président bu occupé poste te assumé wul fonction bi ak benn premier ministre bu nga xamante ni dafa bëgg assumer fonction bi te occupé wul poste bi si benn allusion claire si fonctionnement pouvoir exécutif bi. rappeur bi daal dinay dénoncé tamit li nga xamante ni moo di ñàkku xëyum ndaw yi nga xamante da koo jàppee comme nag yenn jafe-jafe yi nga xamante ne ni moom la réew mi di gën a jànkuwanteel tey nag jàpp que ne secteur yu bëri dañoo nekk ci ay jafe-jafe si noonu nag la ca duutee baaraam gouvernement bi ne daal kenn du njàkk moom mooy ñàkk daal di critiquer tamit campagne agricole bu mu qualifié catastrophique lépp ci évoqué benn profond mécontentement wu askan wi ak yeneen ak yeneen. tàggat yaram coupe du monde 2026 bi la ñu àddoo sélectionneur national bi daal dinay biral liste ba joueurs yu ñu retenir ngir coupe du monde boobee ñu war a amalee ca États-Unis Mexique ak Canada. Pape Thiaw daal dinay tànn continuité bi ak benn majorité wu joueurs yu présent ci CAN bi ak ba ñuy amal trêve bu mujj bi ci kanamu Pérou ak Gambie. Bamba Dieng en état de grâce depuis ndorteelu atum 2026 bi moom nag bokk na ci liste ba comme ku ci mel ni tamit Moustapha Mbow ak Bara Ndiaye. 28 joueurs yi nga xamante ne nii nag sélectionneur sénégalais bi daan na leen di convoqué ci gardien yi Edouard Mendy la Mory Diaw Yehvan Diouf ci défenseurs yi Krépin Diatta Antoine Mendy Kalidou Koulibaly El Hadji Malick Diouf Mamadou Sarr Moussa Niakhaté Moustapha Mbow Abdoulaye Seck Ismaïla Jacob ak nag Ilay Camara ci ñi nga xamante ne ni ñoo di milieu yi Idrissa Gana Gueye Pape Gueye Lamine Camara Habib Diarra Pathé Ciss Pape Matar Sarr Bara Sapoko Ndiaye attaquant yi Sadio Mané Ismaïla Sarr Iliman Ndiaye Assane Diao Ibrahim Mbaye Nicolas Jackson Bamba Dieng ak Chérif Ndiaye. lamb la ñu koy dal di ndar képpe si jege si seen combat bu ñuy xarandi ak doole war a am fukki fan ak ñeent ci weeru juin atum 2026 tension baa ngay monté ci diggante Lac de Guiers 2 ak Prince gannaaw déclaration yu tar yu Prince yi nga xamante ni dafa digge woon ne day dóor ba noppi daan adversaire am bi Lac 2 daal dina koy tontu gu ñagas lépp nag si néewal doole bu baax a baax menace yooyu bàyyeekoo si jeune lutteur bi bu ñu sukkandikoo ci Lac de Guiers adversaire am bi dafa porter surtout si ab fougue de jeunesse maanaam daal ay mbirum xale ko yóbbaale te nag mesuré wul dëgg-dëgg ampleur défi bu koy xarandi mbër mi dafa jàpp ne même sax que ni Prince dafa wéy di ignorer kon la xamante ne ni moom la sekkal bile làmb nee na daal dafa yaakaar ne dafa fàtte ak kan la amal affaire wala ay jegeñaaleem waxuñu ko dara si lu ma ñeel si suñu face à face bu njëkk bi wax naa ko ne nag xamuma sinon kon du doon nangoo daal di bëreeg man mu xamle ko moom Lac de Guiers 2 mu li leen di loon tey ci xibaar bi sub tey gi jaajëfal nañ leen bu baax ci ànd bi safoo beeg kóolute gi